Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar mercredi 13 mars 2024 président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye dinañu leen bàyyi niki tey jii ci mercredi bi di ay révélation yoo xam ne rek ñu ngi koy jële ci Madiambal Diagne journaliste bii di Madiambal Diagne ma ngay xam ne ginnaaw rek ba ñu wootee loi amnistie bi nga xamante ne rek woote nañ ko ci assemblée député yi nag amoon nañ temps rek ngir rek mun a def seen ab recours bu fekkee ne dara neexu leen ci waaye boobu ak léegi boobu daal dinay weesu kon fi mu toll nii niki tey ji dinañu libéré ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ngir rek ñu mën a dellu si wen seen njaboot waaye it mën a battal li nga xamante ne rek moom mooy campagne niki tey ji kon askan bi yëpp rek ñi ngay xaar bi les libération niki tey ji rek ndax kat fi mu toll nii ñu bari rek ñi ngay wax ne rek Sonko jamono yi ak Bassirou Diomaye ñoom rek la ñuy xaar ci campagne bi mu mel ne kon waxee Madiambal Diagne ji tey ñëpp rek ñi ngi diglu nekk ndax dinañu libéré ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye